bismillah sama gagne man la safis food ah ma ngi len di nuyu di len ziar di ñaanal ñep yalla nañ am jamm tay ma ñew ci sama wañ di len won nim ñi defare niñ ma jangale kaldu naka la safis food di toggé kaldu ah legi kaldu nak mën nga jël any fish bobu ga ku nekk ak jël mi nga bëgg man nak tay dama préférer talapia muy was ndax was dafa am tiaf ko bopam won was la jël nga am fi sa geje beur nga am fi sa tomate dom nga am fi sa soble kané tembal bi lay noxose nga am fi sa toufa toufa baangi ni na fa def touti laaj waaw da fa def touti galé nga am fi sa fresh lemon ko amul fresh lemon mën nga limon bu dom bi mën nga jël limon ndox bi nga am fi sa jaxatu fi kané bu may tembal nga am fi sa kanja légui ma am fi sama crevette dina ci sandi crevette ko am crevette nga def ci crevette ko amul crevette am is okay ha fi sama bisap kucha kucha bi nak gis ngeen man damay defal kucha congeler ko comme nima len ko woné rek ci bi video baangi fofu ci sama chaîne YouTube bi ngeen gis ko video baangi fofu li nga am fi sa salt muy xorom dina fa def amna ben kuddu rek ku nek ak li nga bëgg ci xorom li limon nga ndox la fokh ma am ni limon ndox ni mix seafood la waaw comme nga nak europe bi mo yepp tant yoxof la fa jafé ma jël mix seafood pour sama ñankatan kuko amul tamit ak kuko beugul tamit ku du lek li tamit mo ci baña def waye man dina fi def li comme jamono ji awma yoxos pour def ko ci sama chef li chef bu dijji la gis ngeen chef bu dijji la am fi ma am nga am fi sama vegetable salt comme que adjay jimbo ñu ñu wañi ka ma am fi sama diwlin mo ngi ne sunflower bi la jël tuti rek ma def ko fi dina fa def tuti parce que dama wara fricasser tuti ma am fi sama genna ko am blender tamit nga jël blender waye gis nga genna bi dafa am tiaf ka bu may def ci sa noxos bi waaw dama koy noxos tuti legi acca len ñu commencer acca dina am tuti xorom rek just tuti rek ma def ko ci sama jën ma def sama lemon juice bu ngeen def lemon juice bo len beug rek def tuti lemon juice ni ma baye gum ko ni tank ma deub sama nokko sa salt ni lañ ma jangalé togu da ngay jital xoram bismillah diw na jaru ci diw rek daru muy sans konen so len bëggé sen ñeex kalbu saf da ngeen fay tembal geejje beul dé len fa def geejje beul ngeen yen tas ko ci ni legui truc ma len di jox ni gis ngeen li so len beugé sen kalbu saf saf da ngeen fay def geejje beur ci fit kata bi ngeen bay ko bi mom mu na ci tas yaangi deg bi mu na ci tas benen bi bo la amé benen ngeen tembal ko ñi du lek geejje nak mu ngeen ko ci baña def waaw waye man dama fay def fit kata ak gis nga dama ko fay tas ni li truc bo xamné la so len ko defé ci sen kalbu di ngeen gis lima len di wax ngeen gis lima len di wax sap sap lay def geejju beur gi tass len bu sen fit kasse rek ngeen set bari ngeen di am di moy sama secret kalbu nak ma sa fish food okay gis len dama ko fit kasse ni ben 10 minutes rek diko yengal diko yengal ha legui damay def ci thank you.
ji nak ñu def ma def sama jëna dama ko baye après 10 minutes def na set sama everything ndax safna ah set morom bi ak limon bi yeb safna man non la koy defé mais kon 10 minutes moy 10 minutes ma bismillah ma def sama jëna ñen dafé ko nima len waxé ni ñe set sama boss tamit nak togb mom tamit bari na façon ma def fa sama toufa toufa awa la len di jox ni de toufa awa bismillah gis ñen sandi fa sama djéjje beur def fa sama jaxatu def fa sama jaxatu xamna jaxatu ñaareeli la def fa sama kanja kanja awa kanja awa lu bax rek awa yi tumbal sama kaani légi nak ma baye ko ni gis ñen geej bi nak na mec show geej bi nak na mec show bi mom lu tass han bay def ni jaxatu bi mu fonké ni motax ma def ko jaxatu ñaarel sa bis fu caldo fo le paré ñen essayé ko ñu def ci suñ ñank tam légi nak suñu añ paré na suñu ñank tan gis ñen ata ñu yegg bo man dama like tuufa ñu geejje beur yok ko benen tuufa rek ndax tuufa mom dafa am solo te yawma diva jallo chili sauce ma def sama kaani tembal sama jaxatu gis ngeen ko jaxatu mango legui ñu def suñu sauce rek so len mune bo len di kirkase ngeen sandi fa sen geejje beur bay ko tas ko ci doga teumbal ben togg bu yomb la tenex li nak mom day kumbay rek la ko toggal ñom la ko toggal saf sap la def be pare man bu ko ma kaldu bu ndoxe suñu mune bo len mune di def ndox bu em rek was tamit jeun bu saf la way ku nek ak jeun bu bëgg def sen crevette so len amé so le fekke ren les crevettes fekke do les crevettes tamit moy seafood ngeen bañ ko ci def way ngeen tok ko bam saf limon ko bam saf ah gis ngeen def ma ci ben jumbo ben adja vegetable salt bi la fa def ak sama table salt muy xorom mom la fa def dasit so lo rek la fa def so kaldu bango ah mun ngeen ma follow mun ngeen subscribe ngeen like guys ah yepp pour yeen la koy defal love you